ku nangul di nga réccoo waa jàng nay wuy ji leen ko Modou Mame Marema réccoo waa jàng loxo ca kaw wuy ji leen ko Modou Mame Marema aouzu billah bismillah inna waliyallah alhamdulillah wa salla abada ala lazi bihi lana alhuda abada sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi zawina walina alhamdulillah bokki taalibe yi bokki julliti ñoo ngi nuyoo di ziar di fas yéene dugg ci bés boo xam ne dañ ko jagleel liggéeykatub Serigne Touba bi di Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni di amir di sultaanu Cheikhul Khadim bés bi nag njabootam di maam Thierno imaamu Chukori moo fas yéene ànd ak ñëw ay bokkam ak bokki taalibe ak njabootu Serigne Ousmane ak gor yëpp ngir delloo njukkal Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni bés bi nag ci kaw ndigal dañ koy darajaale Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi fi jëkk a nekk di xalifa ak maam Thierno Ibra Fati di ko darajaale it maamam di Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ku nekk xam na ñaar ñooñu seen diggante ci daaru kon ñu jox kàddu gi sëñ Abou Samb mu wax ci magu taalibe yi. auzu billah bismillah inna waliyallah kaddu gi may jot nag ci ndigal laa ko jële di ko jëmale ci sama mbokk taalibe yi nga xam ni yàlla dafa ñoo jagleeloon ñu fekkee jamonoy Sëñ Ousmane ñu leen di tuddee ay magi taalibe muy ñu gore lool ñu leen di woo ci bés bi nag le 12 octobre la ca Cissés ñu jàpp ni ñëpp dinañ ñëw parce que ni ko tubaab di waxee action de grâce la ñuy def muy journée de remerciement boo xam ni dañ koy jagleel ñaar ñu tedd kon daal ci ngor ak ci farlu ñëpp ñu ngi leen ciy woo man nag Abou Samb may wax ci turu magu taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu kaddu gi ñu ngi koy jox sëñ Mamour Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu wildaanu Chukori. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. lu war la lu yell la lu sell la ndax Cheikh Modou Kara coful lenn Serigne Touba kon bu nu wootee bésu delloo njukkal waa wildaanu Chukori maa ngi leen woo man mi nga xam ne Serigne bi dafa dogal ma nekk jëwriñu mbooloo mi ne fu waaye nekk na nga xam ne bés bi doo ci tubéy ju ndaw doo ci t-shirt grand bubu mu mag a mag nga ci caaya ju mag a mag nga ci dara ju mag nga ci kaala ju mag nga ci barke borom Daaru Saane. kaddu gi ñu ngi koy jox soxna Bambi Ndiaye soxna Bambi Ndiaye nag ci kër Serigne Ousmane bésu delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara kàddoom war na ci. cant gi nag liñ fi waroon wax sëñ Ablaye sa wax na ko sëñ Abou Samb damay woo nag samay mbokk ñun soxna yi ndax tubaarkàlla macha allah Cheikh Modou Noreyni daf ñoo defal loo xam ne bàyyee ma nu ko sampal may njëkkee ci Touba Gueule Tapée maa ngi fay woote ci turu Anta Thiam maa ngi woote Tëngéej kër soxna Momy Thierno di ci woo soxna yi maa ngi woote Thiès maa ngi dem ba Mbour ci ñoom soxna Aram Gueye di leen woo ci kër Sidna Ousmane cant gu maam Thierno Ilimane di def maa ngi dem Louga di woote ca kër sëñ Ibra Jaw soxna yi maa ngi dem Ndar di woote ca daayira ba jigéen ju fa nekk woo naa la man soxna Bambi Ndiaye ñu ngi lay woo ci cant gi nga xam ne ñoo ko bokk wër nañu àddina tubaarkàlla dem nañu Daaru Muxti woo nañu sunu sang ya fa nekk ñoo ngi woote Touba bàyyiwuñu fenn woo nañu soxna yëpp nañu ñëpp jàppale na ñëpp jëmmal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. ñu ngi woo nag ñëpp rawatina nag waa kër sëñ Cheikh Ahmed Tidiane rawatina waa Moustarchidine wala Moustarchidaat ndax diggante bi jaxasoo na rafet na kon ñu ngi leen di woo ñu ngi woo kër yëpp nag ndax dañuy bañ woote di am fu ñuy juum ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo nag surtout suñu bokk chrétiens yi ndax ku nekk xam na ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké artisan la ci dialogue islamo-chrétien liggéey na ci liggéey bu yaatu bu fees bu àdduna bi yëpp gis kon ñu ngi leen di woo di leen xaar ñoom it ci bés bi ñu ngi woo le président Macky Sall di woo gouvernement bi yëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés di leen ci xaar ñu ngi woo it le président Abdoulaye Wade ñoo ngi woo it opposition bi yëpp ndax Cheikh Ahmadou Kara artisan de la paix la amul parloo du koy far fenn ku yaatu la ku ñëpp bokk kon ñu ngi woo opposition bi ak ñëpp na ci ñëpp teew nag bu kenn jàpp ne dañ la ci cof ñëpp ci la ñu bokk kon ñu ngi jël kàddu gi di ko jox maam Thierno imaamu Chukori. aouzu billah bil imani wa bismillah bil islami wa jërëjëfe Serigne Touba bil ihsani jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di sant suñu yaakaar yi tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha di yëkkati ay kàddu ci kàddu yu ndigal muy kàddu yi sëñ Ahmad mii nga xam ne moo fi toog di Cheikh Ahmadou Mbacké waroon na wax ci turu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jëlaat lépp teg ko ci sama loxo kon ñu ngi wax ci turu Cheikh Ahmadou Mbacké mii toog sama wet ak njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp sëñ Ousmane borom baax ba ci kër gën a ndaw ñëpp ñu ngi wax ci seen tur di woote bisub delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bis boo xam ne ñu ngi koy amal le 12 octobre fële ca Cissesse ci ndigalal sëriñ bi bis bi nag li tax ñu xalaat ko mooy Cheikh Ahmadou Kara li mu jëf ci réew mi day loo xam ne doonatut lu ñuy wax kenn ku ci ne tëngee sa bët moo tax te dañoo alxuraan dañoo wax ni la in shakartum la azidannakum ku sant ñu dolli la moo tax ñu ni kat nañuy amal bis boo xam ne dañ ko ci delloo njukkal bu baax di ci woon ak képp koo xam ne rek ni yàlla def Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci Serigne Touba neex na la rek ñu ngi la ciy woo bàyyi ñu kenn amul xaaj ak seen ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom pour ñëpp la du pour kenn rek ndax Serigne Touba sax bi muy ñaan dafa généraliser ba mu daj fépp mu ni ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jami al wara ndem ñëpp la ñaanaloon dara génn ci biir lépp luy nooyu rek yaa ngi ci biir kon woote bi duñ ci mën a génne kenn di fàttali ñëpp ni tamit invité d'honneur bi mooy maam Thierno Ibrahima Fati Noreyni di suñu baay di suñu wasila di suñu sëriñ di suñu lépp bis bi sax moom moo waroon a def lii waaye yàlla dafa def mu nekk ca liggéey sëriñ bi amul jot moo tax mu yebal ñu fii waaye lii moom moo ko waroon a def kon moom itam mi ngi yëgal képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi rek wala ngay wëllëreem wala ngay am di jàmm wala xaritam wala ngay mbokkum taalibeem wala ngay mbokkum diineem mi ngi lay woo ci bisam bii di suñu bis ñun ñëpp di ñaan rek ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin bés bi le 12 octobre la Cissesse doy nga Bamba doy nga Cerno mat nga wóor